juróom-ñaari bayit yoo xam ne bayit bu ne sëñ bi ñaari mbir yu bokkul la ci ñaan day ñaan lii ñaan lale ba muy juróom-ñaari bayit yu tagaloo yépp ci dëkk bi mu tàmbalee ko ci wa junnatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi maa ngi lay ñaan kat dëkk bi na nga ko def muy ndimbal ci képp ku soobu bépp murid bu soobu ci sa yoon wi Tuubaa na doon ndimbal ci moom foo xam ne dafay mën a jaamoo yàlla wa junnatan an haatikin maridi waaye na doon pakk boo xam ne it dañ ciy dàqee képp koo xam ne nit ku dëng la ba ab safaana ko tax a jóg nga gis ne foofu maa xaraf jar bi rek la sëñ bi soppi junnatan li ak junnatan an kii bi rek lay soppi ne ko wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi na doon njariñ ci bépp jullit buy sàkkoo jub waaye na doon luy fekk bépp kàccoor boo xam ne ab safaana ko tax a jóg nga gis ne foofu manfaan li ak madfaan li wa xujjatan liman bi dox fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada na doon xujja li ak xujja ala na doon xujja li maanaam képp koo xam ne ak néew doole jàpp na ko ci wàllu jaamu yàlla na Tuubaa doon dimbal ci moom ba bu fi ñëwee moom mën a def jaamu yàlla ni mu ko bëggee waaye na doon nag pakk boo xam ne wala lay woo xam ne bu ëllëgee képp ku dëngaloon bu ñu ko laajee mu ne amutoon fu mu dem ñu ne ko Tuubaa ngi woon nii nga gis ne day wax xujjatan li wa xujjatan ala wa matlaban li taati rahimi wa mahraban min taati rajimi na doon fu ñuy sàkkoo foo xam ne képp ku bëgg a topp yàlla Tuubaa bu fa ñëwee mën koo topp waaye na doon barab boo xam ne képp ku bëgg a daw seytaane bu fa ñëwee mën a mucc wa maskanan li subul ittibaa'i wa matrakan li subul ibtidaa'i na doon yoon sóobukaay ci képp ku bëgg a topp yàlla waaye na doon it ab bàyyi waaye ci képp ku bëgg a wattandiku lépp luy bidaa ba boo ñëwee Tuubaa jëfe bidaa sax du la yomb nga xam ne danañ maskanan li subul ittibaa matrakan li subul ibtidaa ñaari mbir yi dañuy wutee ay safaan dañuy safaanu lay doon wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafi'i kulli dayri na doon barab boo xam ne kat dañ ciy ñoddee wépp yiw barab boo xam ne dañ ciy dàqee bépp safaan wa sababan li fathi xayril xaybi wa sababan li dafi'i dayril aybi na doon rek foo xam ne sabab lay doon ci ñoddi wépp xéewal yu ñuy séntu yu ñëw gut waaye doon boo xam ne dañ ciy dàq bépp lor boo xam ne day aybal pas-pasu jullit bi nga gis ne kon fii am na juróom fukki mbir ak ñeent yu fi sëñ bi ñaan yoo xam ne ci anam gu yéeme la ko ñaanee bayit wu ne da ciy jël ñaari mbir yu bokkut ñaan ko lii ñaan ko lële di jël ci xolufu jar yi ndax xam nga ne ci arab xarfu jar yi day soppi waxi ni maanaam da nga naan raxiba fii mu firi bëgg na nga ne raxiba an mu firi bañ na gis nga ni muy sole ci benn araf rek ngay dugal moo tax sëñ bi nag fii moom xarañe na ko lool donte lépp la xarañee sax nag lépp lu baax da ko xarañe moom ñaan na ko tamit dëkk bi suñ borom def ko muy dëkk boo xam ne dañ fii taxawal julli juróom saa su ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa xakim na nga fi taxawal mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom ba faaw nag yaa xakim yow mi nga xam ne yaay aji xereñ ji loolu xam ngeen ne ku fi jamonoy corona bi fekkoon rek xam ngeen ne lii moom suñ borom nangu na ñaan gi tolloon nañ jamono joo xam ne ci Sénégal kenn ñu mutu dem ci jenn jàkk te jumaa ji moom mooy jumaa joo xam ne mës a tëj benn yoon ba ci àjjuma mësuñu ko tëj loolu di wane ne kon ñaan gi suñu ñaanoon fii suñu borom defal na ko ci baax te it lii mu ñaanoon ci mbooloo mu fi taxawal julli juróom it loolu suñu borom defal na ko ci tawfeex ndax ban ba bi ma ciy mujjee xam dara ci jamonoy mois de février li nekkoon ci Touba ci ay jumaa mën na téeméeri juróom-benn fukk ci biir dëkk bi ci ay jumaa yoo xam ne yu ñu jullee ajjuma la bokkut ak jàkka yi fonk na jaamu yàlla jooyu waaye gis nga sunna it ni ñu fi taxawaatee wax ko ne ko na ko ci fukki yoon yu fukki barab yu bokkut di ko ñaan na doon barab boo xam ne dañ fiy jëfee sunna wa hab lana axza allazi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana xata yakuna kulluna fi lxarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat maa ngi lay ñaan kat suñu borom nga defal ñu dëkk bi nag ñu dimbale ba mbooleem li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko ñu sax ci mbooleem lu mu tere ñu wattandiku ko sori ko te sax ci di roy sunna ci biir ak ci biti gis ngeen loolu lim ci ñaan bari nga xam ne min ka arumu liyawma an akuna mimman abaw li ghayrika rukuna wa an uti'aka bi nahjil mustafa sunnatihi al bayda'i ya man istafa ñaan ko ne ko Touba gi nag ko defal muy dëkk boo xam ne dañ fiy jëfee sunna dëkk boo xam ne dëkkub sunna lay doon wajal binaaya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmin wajalhu daban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaai
na doon dëkk boo xam ne dañuy fonk sunna dañuy jëfee sunna di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lépp lu jëm ci bidaa ñu sori ko seen kem kàttan loolu kon képp ku dëkk ci dëkk bi it loolu war nga koo bàyyi xel xam ne sëñ bi li mu bëgg dëkk bi mel ko mooy mu doon dëkkub diine dëkk boo xam ne dañuy topp diine seen kem kàttan wa daara ixlaasin wa sixin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa ba képp ku bëgg a mucc ci ay bidaa sax bu ñëwee Tuubaa mucc ci ndax du ko fi gis waaye bi mu xamee ne loolu ngir mu am it faaw mu am mbooloo moo xam ne dañuy taxaw nit ñi ci di leen jàngal di leen yee di jàpp ci seeni loxo ci la ko ñaanee na ko fi defal kuréel yoo xam ne ñoom li ñuy wax al amru bil ma'ruf ak annahyu anil munkar ñoo koy taxawee wal tudxilil musliha fi yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadil wa fii na nga ma wutal ay defarkat ci ñu bokk ci sama waa kër te ne ci sama waa kër ne ci sama dëkk bi te nag na nga leen fi saxal bu ñu ñëwee maa ngi la koy ñaan nag ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku jub ki mooy ku maandu ki lu tax mu tànn ñaari tur yooyu nag képp ku yëngu ci loolu war nga cee bàyyi xel lu tax Yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu koy melal mu melal ko ci ñaar yooyu mooy maandu ak njub mooy taxawaayu jubal boobu noonu képp ku ko bëgg ci dëkk bi ñaar yooyu mënut a ñàkk ci yow mooy maandu ak njub jàpp naa ne bayit wi sax daayira bi Moukhaddamatoul Khidma moom lañ def ñoom muy seen bàkk muy lu am solo loo xam ne daayira bi suñ mbokki Baay Faal yi taxawaay yi ñu taxaw yooyu yëpp ci lii la dugg sëriñ bi moo ñaanoon ci dëkk bi suñu borom defal ko fi ñoo xam ne ñooy taxawu njaboot gi ci di leen fàttali li nga xam ne moo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi muy jëf yoo xam ne képp ku ci ne murid yëpp nga ci nekkal kon murid yëpp ñoo la ameel cant ñoo la ameel ngërëm jaamu yàlla yi yëpp nag li ci sëriñ bi bëgg mooy mu jural ñu ay jikko yu rafet jikko yooyu sëñ bi tudd na ko juróom-ñaar fukki yoon yu bokkut ci biir xasida gi ma njëkkanteeg waxtu yu tuuti rek tudd na ko juróom-ñaar fukki yoon waaw yu bokkut ci biir xasida gi ndax xam ne jikko yooyu mooy meññeet mi nga xam ne mooy juddoo ci jaamu yàlla xam ngeen bu ngeen xoolee jaamu yàlla yépp wala ponk yi lislaam yi gën a mag suñ borom bu mu ciy tudd rek jikko la ciy teg bu ngeen xoolee ci julli inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar bu dee koor ñu ne la'allakum tattaquun azaka ñu ne xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha aj li demee ni ki noonu wala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj xeeti jaamu yàlla yooyu yëpp suñ borom bu mu ci tudd rek lam cay teg ci mujj ga mooy li muy jural jullit bi mooy mu defar jikkoom innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yéen sallam dañ maa fay indi rek ngir ma mottali jikko yu rafet yi nga xam ne ku fi mas a jaar ci loolu nga doon woote moo tax sëriñ bi di ñaan suñu borom dëkk bi ne ko na nga ko def muy dëkk boo xam ne dëkkum njéggal la dëkkum njub dëkkub xam yàlla dëkkub làq ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala loolu nag te it nga def ko muy dëkkub sunna dëkk boo xam ne dañ ci muccee ci mbooleem bidaay loolu nag munta am lu dul ñi fi nekk jikko woo jikko yii mooy wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara mooy nañ ñi fi nekk nañ doon ay nit ñuy sellal nit ñu dëggu nit ñoo xam ne ñu ragal yàlla la ñuy doon ñu jub la ñuy doon waaye it xam gi mu xam ne am na ay jikko yu baaxul yoo xam ne xeet wu mu dugg jaxase ko yàq ko ci la ñaan suñu borom ne ko lépp luy jikko yu baaxul na nga ma ko dàqal ci dëkk bi wal tax mi daari anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri maa ngi lay ñaan sama dëkk bi kat nga musal ma ci mboolem lu di lépp lu ci ak kàccoor ba mu fi am lépp loo xam ne ak ñàkk a njub la wala muy ay neen ci jamono yépp wa najjina bi jaahihi min daawa wal takfi anna kaziban wal ahwa wal takfina al hawa wa ma la yaani bika wa bika da'ban aghnina yaa mughni wa bika da'ban aghnina yaa mughni ne ko kat maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu jëm ci ñàkk a dëggu lépp lu jëm ci wax naka su noonu wala ak neen na nga ma ci musal te fegal ñu ko ñaan ko dëkk bi kon muy dëkkum jub muy wajal binaa ya binaa al ihtida wal takfi anni kayda kulli zi i'tida na doon dëkkum jub dëkk boo xam ne it képp ku ab safaan tax a jóg képp kuy ab tooñkat da nga ñu koy dàqal ba bu mu fi agsi ne ko rek lépp loo xam ne du jub rek saa bu nee toq ci dëkk bi rek na nga ma ko dàqal mu dem wal tasrifan jumlatama yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an saa bu nee toq ci dëkk bi rek maa ngi lay ñaan nga faxasal ma ko mu daal di génn ci saa si ba ci soxna yi sax sëriñ bi fàttewu leen ci biir Matlabul Fawzayni mooy taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci biir dëkk bi muy wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu mooy soxna yoo xam ne soxna yu baax la ñu doon yu jub yoo xam ne dañuy dimbalee ci ñaar yi ci ragal yàlla akum jub ne ko yaa mu'inu yow mi nga xam ne yaay dimbalekat bi yow suñu borom subhanahu wa taala nga gis ne kon ci
bayit woowu it sëñ bi junj na ci soxna yi taxawaay bi ñu war a am ci tasaare ak mbaax ak tasaare ay jikko yu rafet ci biir askan wi loolu nag mënuñu ko am lu dul ñu nekk saaliha maanaam salaax am ci ñoom ndax wa zawjatan saalihatan te loolu nag ku wax loolu wax ne jàngal jigéen ñi waajur yi kon war nañ ci taxaw bu baax mooy rek wala nisaa yi nasibun min at-ta'allumi jigéen ñi it walas na leen a jàngal ngir ñu xam te loolu it sëriñ bi moom jëmmaloon na ko bi mu nekkee fii ci barab bi ndax xam ngeen soxna Aminata Lo di waajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha wax nañ ne bi mu fiy jógee sëñ bi nee na benn dars moo ko dese woon ci risaala ngir mu jeexal ko te sëñ bee ko doon jàngal boppam nga xam ne kon taxawaay boobu it jigéen ñi ne ci dëkk bi seenum njàng waajur yi war nañ cee def seen kem kàttan ngir ñu mën a taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy séentu ci ñoom kon yooyu it ay yu ma doon joxe la ci ay misaal ci jikko yi nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci suñ borom defal ko ci biir dëkk bi inni sakin huna wa bi